salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu seetaan ci Kër Niang TV ñu ngi leen nuyu baax di leen gërëm di am mbégte bu baax di siwaat ak yéen seen tey ji plateau spécial boo xam ne si dañ koo jagleel lu jëm ci wàllum séddale ndimbali fii ci Kër Niang mu jëm ci wàllum aide alimentaire bi nga xam ne si président Macky Sall joxe woon nañ ko te nga xamante ni séddale nañ ko fii ci Kër Niang fan yi passé ba jeex na ñu am mbégte ak kontaan nag dalal fi ki nga xam ne si moo di Sidy Wilan nekk adjoint chef de village bu Kër Niang nekk taalibe ci kër gi tamit nekk taalibe Serigne Abdou Aziz ñëpp xam ko ci Kër Niang Sidy ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la ziar di la dalal jàmm ci Kër Niang TV. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu Serigne Modou ñu ngi leen di fay nuyoo te am mbégte ak kontaan bu baax ñu nar a lay ci Kër Niang TV macha allah ci li nga xam si ni tey moo tax ñu dalal ni fu muy plateau yi ñu am ci mbégte ak kontaan bu baax. d' accord alors Sidy da nga ñëw fii fekk suñu tey fii Kër Niang TV pour leeral ñu li nga xamante ni moom moo di ñu kii bi doon demee dañu leen séddale ceeb bi ak dund gi ak yi ci am yëpp ba xam jaar na yoon wala jaarul yoon ak façon ba nañ ko séddale alors ndax mën nga ñu expliquer yow lan nga nekkoon ci biir commission bi avant ñu dugg ci waxtaan wi ban responsabilité nga amoon ci wàllum séddale dund. waaw bi nga xam ne ñoo ngi waajal séddale ceeb bi dañoo tëraloon benn commission. commission boobu yàlla dogal ñu bokkoon ci biir. commission bi ñu ko seqoon Serigne Moussa Gueye bi nga xam si ni moo nekk chef du village bi. nekkoon président bi. Serigne Mame Mbaye ci la bokkoon. Soxna Ndeye Mbacke ci la bokkoon nekkoon ki nga xam ne moo représenté woon bàjjeni gox yi. aussi tamit itam man mii ci la bokkoon ak Serigne Djili Niang. mi nga xam si ni tey mooy sa nijaay. aussi tamit ak bu ñu naan Pape Maguette Diaw. ñii ñoo seqoon comité de santé. comité de séddale. kon léegi bu ñu demee ba ci loolu maanaam comité boobu yëpp mën nañu wax ne. la fin kenn bokkatul ci. kenn bokkatul ci ñi nga xam si ñoo doon séddale. lu waral loolu. loolu nag lu jaaxal nit ñi la aussi tamit man mii du ma jaaxal. te xam naa ñi may dégg tamit war nañ ma mën a leeralaat ba xam lan moo waral loolu. alors kan moo doon former commission boobu noonu kan moo ko taxawal ci njiitu kan moo jiitu woon taxawal wàllum commission. maanaam commission bu njëkk bi wala. bii nga lim nii sànq nii bii nii commune bi ñoo ko taxawaloon. commune ok commune bi moo ko taxawal. waaw ànd ko ak ki nga xam si ni maanaam ndax commune bi ndaw ya fa jógee woon. ba ci Mawlo bi nga xam si ni moo yoroon liggéey bi. ñun ñëpp dañoo nekkoon ne ñoo représenté en tant que préfet. kon dèjà comité boobu moo waroon a distribuer ceeb bi. ñoo ko waroon a saytu ci bitam. mais dem nañ ba ci biir maanaam affaire bi mel ni dañ ko changé te kenn xamul li tax ñu changé. ñu changé commission bi quoi. waaw ñu changé. mu mujj nekkaat beneen commission. beneen commission. kan moo changé loolu ak commission bu bees bi ñu defaat ñaar ñoo ci bokk. dèjà moom ki ko changé. xuumu ko waaye en tout cas daal ñi nga xam ne ñoo ko changé. jël Pape Gora Sarr jiite ko. ak ñi mu àndaloon loolu moom. Sidy da nga wax sànq ni maire bi moo taxawal commission bu njëkk bi. waaye lan moo tax maire bi taxawal alors maire bi moom ban responsabilité la am ci kër yi bu ñëw di leen taxawal commission. bu fekkee Touba. maire bi li ëpp doole bu egsi. day jaar ci préfet dem ci président kii communauté rurale. ñu tabbu ay ndaw. ndaw yooyu ku ci nekk ñu ne la gox sàngam yaa fay dem. léegi nag bi ñu defee loolu ba ñëw tabbu loolu ñu continuer ci liggéey boobu. à la fin dafay mel ni maanaam dañuy digg-digg rek mel ni ngelaw la loo xam si dafay jaar. kon mais tontu ko sama laaj ban responsabilité la maire bu Touba am wala commune bu Touba ci kër Niang ba ñëw di tabbu commission bi. dama la wax ne la en tant que maire bu Touba. nga xam ne moo yilif dëkk bi. foofu laa yaakaar ne fii la war a mën a doxee. ak préfet nga xam ne ñoom ñoo mën a yilif dëkk bi. wala lu dugg Touba rek. quartier bu mën a dem rek ñoom am nañ fa responsabilité. mais ñoom commission bi nekk ni nga xam si moo yoroon te yow nga bokkoon ci maire bi ñoom ñoo la tànnoon yow ak ñi nga xam si ñëpp ñoo ci bokk. dañoo ñëw ne nañ tabbu ay ndaw. yoo xam ne ñooy liggéey ci wàllu séddale ceeb. ñi tabbu ndaw yi. Baye Maram Sall ci la bokkoon sax ak Cheikhouna Kane. Cheikhouna Kane muy imam. waaw parce que dañu woon imam itam dafay bokk délégué de quartier yi dañuy bokk. léegi nag xam na loolu moo leen ci boole woon. waaye la fee laa wax. comité boobu. dafa mel ni ngelaw la loo xam si ni moo fi jaaroon. c'est-à-dire existe wul quoi. kenn continué ko. kenn continué léegi kon lan ban commission moom moo ñu taxawu ceeb bi ba mu nekk. commission bii ma la wax mooy bi nga xam si ni. jékki-jékki nañ gis ko. xamuñ lu ko tabbu. loolu comme xamuñu ko. dèjà nekk na laaj itam boo xam si ni ñoo ngi koy laaj. ñi nga xam ne ñan ñoo composé commission boobu. commission boobu kii ci gis mu jiite ko. mooy Pape Gora Sarr. aussi itam ak ñi mu àndaloon. ak ñi mu àndal. waaw d'accord alors te da nga jàpp ni commission boobu légal
man ci man. parce que tey bu ma doon kii man. da nga naan lan moo tabu commission boobu. parce que mënuñu tabu commission boo xam ne dafa jugee ca kaw. ña ko tabu jugee ca kaw ñëw ñu jékki-jékki gisaat beneen commission boo xam ne dañ koo fabriqué ci biir koñ bi. commission sax boobu di séddale waat mbir mi. kon damay jot ne mbir mi am na lu ci lënt. ci man dafa lënt ci man. donc commission bii nii moo continué pour séddale ceeb ba mu egg si fii. moo ko continué. waaye gis nga fay gi ci amee tam. yan fa alors loolu dinañ si ñëw mais bala ñoo ñëw ci loolu alors ndax Sidy man nga ñu expliquer waa xalifa kër ñu muy Serigne Bara ñu ko ñaan yàlla bu wér ban implication la am li nga xamante ne moom di séddale ceeb ak formé commission bi nga xamante ni moom nga nekk di wax nii. man nag gis naa ne Serigne Bara moom wax dëgg yàlla. ñoo ko ñaan bu baax suñu borom yàggal ko. te biral ko ak njabootu Serigne Modou Fadiama yëpp. man daal gis naa ne Serigne Bara kenn la koo xam si ni. yooyu. gisuma lu mu ci war a kii daal parce que fi ma gis daal mu kii mooy jaaxal naa la tëddee xam ne moo yëf njaboot yëpp su seen yële itam askan yëpp day am daal laaj. kon moom amul leneen loo xamante ni yëgal nañ ko ci wàllum séddale ceeb wala ci wàllum commission wala mu war cee mën a defar dindi donc moo ci mën naa nekk ni yëgal nañ ko. waaye kantaan ak Serigne Bara moom moo def nangam. wala moo dindi nangam. Man personnel. man yaakaar naa ne. yaa ngi wax sànq ci tuuti doon yi ci am ak jafe-jafe yi am ci wàllum ceeb bi yow Sidy lan nga ñu mën a leeral ci li nga xamante ni moom mooy loo xamante ni naka su dul noonu la ci li ñuy séddalee ceeb bi parce que tamit gis nañ la yow ci ñi nga xamante ni nekkoon premier jour ba ñëw di def reportage bi fekk nan la fa interrogé nan la ba nga ñëwee wax nga ne lépp mi ngi jaar ci yoon lan moo waral changement bi nga xamante ne amal na ci diggante bi ñu jékki-jékki gis nga commencé sànni xeet dégg na la ci groupe bi ngay wax ak di indiwaat yeneen gis-gis yoo xamante ni bañ la fay njëkk dina fekk ci biir commission defee woo woon noonu lan moo waral nga jékki-jékki rek tourné waat commencé sànni xeer wala sax di naqaru naan ñu séddale jaar yoon lan moo soppeeku diggante bi. waaw xam nga soo gisee loolu. man dama bi nga xam ne dañuy jël liste yi. yóbbu ko. ñu yóbbu ko commune. astafirullah préfet. préfecture bi ñuy defar liste yi. ñun bi nga xam ne dañuy def rechargement bi. dañu laajoon liste boobu ñu ne ñu jox ko Pape Gora. bu boole ko ci. li nga xam ne moo nekk Kër Niang ville bi. yaa ngi dégg bi ñu càmbaree xam ne bi nga xam si ni loola ñoo ngi si tàmbali seen dënnu ceeb bi yaakaaroon nañ ne liste boobu ñu joxe woon. nit ñi ca bokkoon ñoo ci biir liste bi. liste boobu nu mu demee ban liste la. mooy liste bi ñu doon def rechargement bi maanaam xam nga dañoo ku ci nekk ku ci ñi tapp ay nit yi nit. ku ci nekk ñu ne la demal nga def rechargement. ci gox sàngam. man yàlla dogal di tàmbalee ci 30 bi dugg ci. secteur boobu jëm kër Baye daa conjoint loolu ba jëm tali ba loolu man maa defoon rechargement boobu ñu ne ma jox ko Pape Gora may jox dossier boobu Pape Gora fekk dossier bi dafa mel dañ koo suuxal ci ron la kenn jënd ko nga xam ne ñooña tey yàlla dogal na bu fekkoon ne am na ci ñoo xam ne bokkuñ ci bourse familiale bi duñ am ceeb. kon yow recensement bi nga xamante ni moom lañ sàkkoon ceeb kan moo sàkkoon ceeb recensement bu nga def. Baye Moussa moom moo waxoon ne ma jëlal liste bi nga xam si ni demal boo demee nga def rechargement ànd ak yow rechargement boobu bi ñu ko defee ba pare mu ñëw mu ne ma jox ko Pape Gora mu def ko ci liste bien ça boobu bi ñu koy wax itam mbooloo yëpp a ngi toog ñu jël kii boobu jox ko Pape Gora nii may wax ak yow man gisuma kenn amul ci ñooñu nga ñi nga xam ne dafa leen a rechargement bu dul koo xam ne dafa am ci bourse familiale amul te aussi tamit bourse familiale bi lu xoromoo jàpp parce que ba ñuy dem di recensement ay série yi ñii soo xereñul dëgg dañ naan la sa tourné ko ci bourse familiale parce que numéro des cartes d'identité dafa bu dee numéro carte d'identité bi am dafa am 3 chiffres yoo xam si ni dañ koy bàyyi léegi nag 3 chiffres yooyu su fekkee bàyyi nañ boo ñëwee teg carte d'identité mais ça am na chiffres yu manqué yooyu mën nañ la téye xamal ne la yow di gisoo numéro carte d'identité. mais loolu lan la war a mën a nekk yow ay 3 chiffres ñu lay jox sa numéro carte d'identité bàyyi sa tur. dama lay wax ne la su fekkoon ne da nga indi carte d'identité bi dama lay wan ne la carte d'identité bii. wala maa ngi ciy benn yaakaar naa sama carte d'identité moom sama poche. waaw. maa ko bàyyi maa ko bàyyi. waaw man nga ñu expliquer rek comme maanaam. lan moo tax ñu topp ay numéro carte d'identité. man fii ñu toll nii man. su ma doon def jàngat. dafay mel ni politique def ci laxasu. dafa laxasu ci mbir mi. dafa laxasu ci mbir mi parce que li tax ma ñëw ne politique def ci laxasu. donc Sidy
gis nañ aw doxinam. te loolu nekkul ne dama dem rek pour toog ak nit ñi. maanaam boobu wala boobu su ma kiiyee woo nit ñi dajalee nit da ngay am njëriñ ci moom. mais nag attends Sidy taxawal politique nan la mën a laxasoo ci wàllum séddale ceeb bi surtout loo xam ne dafa impliqué yow carrément yow nekkoo maire nekkoo kii ay nit rek nga dem recensé leen ñu teel mais man bu ñu xamee sama liste. xam nañ sama liste. ma jébbale ko. léegi lan moo tax liste yëpp génn sëñ bi te sama liste génn. kon da ngaa bëgg a wax liste bi dañ koo téye ngir yow yaa tax ñu téye liste dañ koo téye. ngir yow interpellé naa leen ci ne leen lii ngeen def tegu leen ko ci yoon parce que bu dee tamit da nga ko jël ngir politique yàq ngeen li ngeen doon def. Sidy taxaw ndax sa liste boobu ñooñu da leen a xañ ngir sa jëmm ji kese loolu nga bëgg a wax. xawma dañ leen a xañ ngir sama jëmm waaye sama liste bopp man. te loolu sax man laa mën a wax. waaw da leen a xañ ngir sa jëmm ji. waaw man loolu la mën a wax. ah te joxuñu parce que li tax mooy. ñoom waroon nañoo calculer ne bu dee politique. am na ñoo xam ne politique wuñ. te ñoom sama biir liste yaa ngi dégg. maanaam faruñoo kenn te ñooñu yeyoo nañ dimbali. yeyoo nañ ko. alors Sidy léegi mën nañu ñëwaat ci fee yi pour mu gën a leer ci bopp nit ñi ndax Sidy maîtriser nga li nga xamante ne moom moo di façon bi nga xamante ne moom la doon séddale ceeb bi maîtriser bi li may njëkk laaj foofu mooy ndax mën nga ñoo leeral ñaata la mairie bi demandé woon kër ñan pour ñu wàll ko ñu bind ko pour ñu mën leen a jox ci seen ay part ak ndax mën nga ñu leeral ñaata part ñaata tonni ceeb la mairie bi andi fii nii ak saabu ak diwlin yooyu fii ci kër ña ak ñaata kër lañu bind fii ci kër ña. xam nga bu fekkoon ne maa ngi kii bi nii. dinaa la mën a wax taux bi lépp. kon léegi chiffre exact mën nañu ko jàpp ci li nga xamante ne moom la mairie bi sàkk pour ngeen bind ko. dama leen. xam nga dañ ne 1032. maison. waaw am na waaw. 1032 maison. maanaam dañuy indi. yaakaar naa dafa mel ni loolu la ñu en tout cas daal xam naa ne li wér bu wóor daal nga xam ne maanaam mën naa la ci gën a jox preuve mooy. su fekkoonte ne fi ma ko bind maa ngi ko indiwaale. su ma ko teeloon a xamee ni dama ko indiwaale. parce que jox la ko. mu gën a leer. waaye comme indiwaale wu ma ko. mënu ma wax ne dëgg exactement. en fait mën nañu ma ñëw ci détail mais Sidy war nga ma leeral ni ma pour kër ñan nangam kër lañ fi bind nangam ci ay tool la fi mel bi andi loolu xanaa nag simple na. di ko ma waxee. xam bi laa si tool yi. dama ne la ci toolu ceeb bi. dama ko bind ay séeréer. xam nga bu fekkente ne ndax bourse familiale. ak ndax biñ ne kii yaakaar naa 300 personnes la ñu waxoon ne moom la ñuy bind ci maanaam recensement ñu ne kii bi ñu ne 800 personnes. mooy bourse familiale. parce que bourse familiale bi moo doublé kii bi. recensement bi. d'accord looloo tax. d'accord léegi Sidy comme da nga am problème pour leeral exactement ci mooy chiffre yi nga xam ne moom la mën a développer pour débat bi gën a continuer léegi il faut ñu interpeller ci benn affaire sa liste boobu nga wax ne da nga koo bloqué. xañ leen ngir yow. ci nga expliqué alors ñooñu seen wàll kon nan fu mu ko dugal. xaw ma ko ndax yow fin bi. gis nga bi ñu di séddale. police am na ci yoon. parce que liste boo xam ne dañ koo indi. loolu dinañ ci ñëw kan moo bloqué affaire bi yow. sama liste. wax naa la ko wax dëgg la Pape Gora laa ko jox. Pape Gora bi nga xam ne si moo jiite yëf yi. waaw moom laa ko jox. kon kay buy bloqué man moom laay wax ne moom moo bloqué. moom moo bloqué sama liste li tax mu bloqué ko man xaw ma ko. d'accord te loolu waroon na maa leeral la. d'accord ba léegi nii dem nga laajte sa gars yooyu mais kenn amul ci ceeb bi. ñaar kër ñooñu. mooy la bu fekkente ne ñi nga xam ne. am na mooy bourse familiale bi léegi ñu amul ci bourse familiale ba léegi. ñooñu amuñu. d'accord te am na ci ñoo xam si ni tey. yàlla dogal na ko danaa ci cité. ku mel ni Baye Dame Gueye nga xam ne yàlla xam na ne dañu mujj sax sonnaat ci trop. nga xam ne dañ dafa feebar bañ daggoon tax kooku sama liste la bokk. d'accord Sidy yow action nga ci chef de village bu Kër Niang n'est-ce pas. waaw d'accord léegi yaa topp ci moom léegi te moom moo jiite yëf yi. non moom wax dëgg yàlla. la ko waroon def na. mooy lan. muy wut na ay ndaw confiance yaakaar ne danañ jaarale liggéey bi ci yoon. waaye xam naa ne moom tey ku ko kii woon. am na ci lu loo xam si ne moom. est-ce que dem nga ci chef de village bi nga expliqué. dama ne la def nañ bi nga xam ne dañu séddalee ba bourse familiale bi des. dem nañ def réunion. dama woowaat waa koñ bi ñenn ci waa koñ bi nga xam si ne bindoon naa leen. ba ñu ñëw toogaat ma xamal leen ne leen diw mi laa jox sama moom la mu ban sax waxoon ma jox ko sama liste bi. yaa ngi dégg ba ma ko joxee génne liste boobu mu bloqué ko. d'accord alors Sidy police yaa ngi tudd sànq ci bis bu mujj bi lan moo xewoon fa ba police teewoon fa. xam nga bis boobu sax. heureusement fekkuma fa. waaw dafa fekkoon ma dem jàngi.
waaye li ko waral mooy ab liste boo xam ni dañ ci am xel yaar. parce que ñii dañu wax ne conseil bi moo ko bind ak chef du village bi ak xalifa bi ñoo bind liste boobu lañ wax. yaa ngi te liste ba nañ ko bindee. lay fay dañuy wax ne maanaam xalifa bi dafa am ñoo xam ni tey dañ fay nekk. te yaakaar naa lu dégg nga ko. lu jiitu ci man. lu jiitu ci man. te noonu nga ko déggee noonu laa ko déggee. yaa ngi dégg même ba ci biir fi nga xam ne doon nañ fa séddalee. wax nañ ne génne nañ fa cër yoo xam ni ne kër xalifa bi la jëm. aussi bi ñu ko saytoo gëm nañ ne loolu. loolu wér kan la def lu mel. ah xaw ma ko loolu bu ko def. mais mënoo ñu leeral ni kii moo dem daal ni wut ak liste boobu daal ne xalifa moo soxla lii. dama ne la man mënu ma wax exactement jiw mi la waaye liste bi su jógee ci Pape Gora la jëm si parce que moom moo yoroon liggéey bi. waaw moom moo yoroon liggéey bi. te xalifa bi tamit sàkkul ci benn liste bu ñu defal ko. ah yi man de wóor. te yaakaar naa ne suñu baar bu ko xam. xam ne yooyu moom. d'accord alors liste boobu nga dafa am importance il faut ñu leeral ci nit yi ñuy seetaan parce que tamit mënuñoo ko bàyyi noonu dañuy wax ni benn liste la xalifa bi soxla pour ñi toog ci moom mu leen di jox ñi dem ñu yoroon liste boobu loolu lañ wax ni moom la xalifa bi wax pour ñu jox ko ceeb. loolu war nga gëm loolu. non attends dama man dafa ñëw pour ma laaj si dama ñëw pour laaj yow ngay tontu. ndax liste boobu noonu mujj na leen jox loolu nga doon laajte wala defuñu leen ko. ah liste ba yaakaar naa mu jëlee ñu séddale parce que ceeb ba la fa nekkoon. joxe nañ ko ndax man fii nga xam ne fii lañ ko defoon. man maa dem ci waa ji sama xarit la. mu luyee ma magasin bi. magasin bi moom dafa mujj wëlbati ko woo ma téléphone. nee ma ceeb ba tey jii nañ ko fexe mu jeex fa. ndax coow nga ci sama biir kër gi ba police ñëw na. d'accord police nag la ko fa indi. d'accord lu xorom. te yow yaa nekkoon responsable pour ko luyee magasin bi. man maa ko luyoo. d'accord alors liste boobu noonu mën nañu xam ci ñaata personnes la xalifa bi demandé woon ci soi-disant li ñu wax ne xalifa bi moom la soxla. ah 32 de lañ wax. 32 personnes la xalifa boo xam ne moom la bëgg a jox ci wàllu. 32 lañ wax tey jox nañ leen. lañ wax waaw tey jox nañ leen xaw ma joxuñu leen. tey en tout cas daal xam naa ne. 32 lañ wax. lañ wax. ci ñi nga xam si ne ñoo ma jox information bi. nee nañ 32 la. aussi dem liste ba man dem naa ba tegoon ci sama bët. ndax li gën a yéeme mooy. am na kenn ci kër gi. soxna ñaar man biñ ma wooyee nee naa leen comme liste bële dañ ko arrêté soxna ñaar mii nañ ko fexe muy ñaanam yaa Fatou Mbaye wala nga xam mu yaa Fatou Mbaye xam naa ko waaw moom nañ ko jox waaye ba nii may waxee yow dañ ko génne d'accord alors te liste ba sëñ Baara demandé wu ko moom man laa wax xawma moom te góobu loolu d'accord ok ndax li tax ma ne la góobu ko parce que sëñ Baara dafa am lu ko yàlla bindi nday ñaax naa lay tëddee du ne kii laay jox kee lu jox ma kat. da nga jàpp ne daal liste bi daal liste fictive boo xam ne. ah man daal xaw ma daal liste bi nu mu. mais si mënoo ñëw nag tamit bu loolu wax rek ni xaw ma daal du la dafa lay wax loo xam si nii. li nga xam ne daal moom laa la mën a wax mooy. am na fayda yu ci am yoo xam si nii. ñëpp a ko ñaawal. muy yàlla mu dem da ngaa jàpp ne ay toogu doon ak ay nouveau dafa am ci wàllum séddale. dama ne la am na ci fayda yoo xam ne. lu ñëpp ñaawal. muy lan benn mooy. sama liste bi. lu ñëpp ñaawal. loolu leer na parce que benn mooy suñu borom dogal na. am na loo xam si nii moom. danañ ma koy tuddee. ci yenn mbooloo yi. danañ ma koy tuddee ci nit ñi. aussi tamit ñii ku ci jàq tamit ku ci jàqle tamit ñëw na ci man. ñu bëri sax dem nañ tam ñoom seen jëm bopp ba wëlbati ko waat. d'accord dañ ne ma dama doon séddale ceeb bi amuñu temps bu bari ndax man nga wax yeneen tooxi doone yi nga xamante ne am na ci séddale ceeb à part sa liste bi nga am si. man daal xam naa ne lii nga xam si ni moom laa la mën a wax mooy. séddaleem ceeb bii. war naa yeewaat kër ña yëpp. ba leneen bu ñëwee. ñu xool nañ ko séddalee. te man gis naa côté bii. côté bii ñëwuñ di laaj si maanaam ñaw luñ ceeb. côté ban ko jubloo côté nii di. non dana nekk dara bu côté sànkam. fi ma joxe ne ku nekk xam na ko. mais écran bi seetaan nan la ko mën a xam. écran bi seetaan nan la mën a xam. côté bii nga xam ne Pape Gora mi jiite woon liggéey bi fi la dëkkee. ñoom gisuma ñu ñëw am nañu kii ceeb. xam nga am na benn daal mën naa la ko wax. garage mooy booy yi nga xam si ni. rawatina booy yi dëkkee ci côté gaal. ñoom moom seen liggéey. li ma ci xam. rafetlu naa ko. muy magasin. waaw magasin. ak benn xale. bu doon boolante par ñaar sax. xam nga lu tax ñu def loolu. maanaam ñoom xam nañ ne seen population bi ñoom seen population. dafa ëpp doole. nombre bi ngeen jox. d'accord ñu ne léegi nañ ci waxtaan. ok d'accord si waaw alors nee nga côté Pape Gora Sarr bi mu dëkkee foofu moom problème am fa ñëpp am na. loolu ñu la wax. waaye sama liste moom dañ ko téye. d'accord kon da nga jubloo wax ne Pape Gora Sarr dafa jox ay mbokkam bàyyi say mbokk. sama ñoom daa jox ay ñooñam bàyyi samay. d'accord ok alors Sidy
lan moo mën a firndeel ni yow Pape Gora dafa jox ay mbokkam bàyyi seen bopp. damaa gisul kenn koo xam si ni jógee na foofu. ñëw ci ceeb bi di jàmm. d'accord alors léegi yow da nga jàpp ni li ñu boole ko si mooy problème bi ci wàllum sécurité wala nga jàpp ne am na yenn jafe-jafe yu amaat. am na ci dama ne la boo duggee boo jëmee nii. maanaam dama lay wax ne la tey bu fekkoon ne dañoo ànd man ak yow. nga def nu ko ci waxee. micro-trottoir. parce que Serigne Fallou da nga naan kon kër yi kenn ko. ah bon maa ko wax ceeb bi dugg. ah dama ko xam fi mu dugg mooy laaj ñëpp ko man mii di wax ak yow mooy sama laaj. am nañ su bu ñu sukkandikoo ci ay information am nañu ni kër ñoom bokk nañ ci ñi ëppale lu ñu jot ci wàllum ceeb fii ci Touba. ceeb bëri na. est-ce que loolu wér na wala wérul. ah en tout cas xam naa ne daal liñ fi indi. bëri na. liñ fi indi moom bëri na. d'accord waaw liñ fi indi moom bëri na trop. ok si mais ñi nga xam ne dañ leen a mujj a jox. man boobu loolu tamit am naa fi xel mu tey. parce que bu fekkee ne dañ ne la. ñaari saako yu ak ñaari ak 10 litres diw. ak 5 kilos yu suukar. ak macaroni bi ak kii pat bi. loolu ñu ne la maanaam bu ci nekk man te gis nañ ne maanaam bu fekkente ne dañoo laytoo diw ba nga xam ne moo tuur woon fële. lañ fa gis ñun. nga xam ne fekk nañ suñu bët. war na passé 7 butéel. 7 butéel léegi nombre bi mujj jël yëpp. ñu ne leen léegi benn biram diw ngeen di am. ana diw boobu maanaam buñ ne la buñ la joxee diw bii. doo am suukar ñu ne la ana suukar boobu kon léegi ana loolu fu mu ne. d'accord ok Sidy avant la dernière question bi yaa ngi doon wax sànq ni ñoom bu ñu defee réunion xaalis bi nga xamante ne moom lañ dajale ci Sénégalais ci askan bi mu jëm 1000 francs yooyu ñun la ni expliqué nga ni dañ ko fay ay bor lañ wax. waaw dañoo wax ne ndax loolu sax. maanaam bu mu ci war a dugg dëgg xam nga li tax. waaw mooy loo xam ne dañ ko teg ci taabal. te leeral. waaye daal xam naa ne. beneen. mbir moom mën naa leer. d'accord ndax ñoo ci aw yoon. bëggoon ci sori quoi bëggoon ci sori quoi. d'accord alors 1000 francs yooyu ñu doon laaj parce que est-ce que jàpp nañu jaar yoon. waaye xam nga bu dee ni ñu ko waxee woon. jaar na yoon. mooy lan. dañ ne woon transport lañ ci fay. transport bi ñu ne tonne bu ne. 4500. 4500 boo ko divisé. ñun li ñu amoon ci tonne. nga xam ne dañ ci fay transport bi. fay ci gardien yi. ak yenn kii. loolu loolu ngay expliqué parce que da ngaa jàpp ne xamoo ñaata tonne ngeen yor. non damay xam nga maanaam bu fekkente ne maanaam mën nañu jël ne. ñu ne 100 tonnes. 100 tonnes boo ko jëlee. tonne bu ne nga jël 4500. déjà kon 600 francs. moom la tonne bi tax. 600 francs. ñu kon léegi déjà 1000 francs yi ñuy laaj des na 400 francs. 400 francs boobu ñu ne léegi am na ñoo xam ne tey ñooy garder ceeb. am na magasin yu ñu luyee. ñooñu lañ ko ci fay. déjà loolu xel ba naa ko. commission la ñuy fayee wala fayee ko woon. non commission bi moom gisuma ñu fay. d'accord ok kon donc commission bu mujj bi moom d'accord ci commission effective la baaxul da nga jàpp loolu. tegul sax muy. d'accord ok Sidy dernière question Sidy Wilan am nga ci ceeb yow wala amoo ci. man li ma ci am. li ma ci am. maanaam gis nga fa ma toog. ñoom daal di dem. fa ma toog. fa laa ko joxe waate. comme ñoo ko jox. maanaam ay maire yoo xam ne. yendu nañ fi juróom benn fan. mënuñu yem ci ceeb. kon loolu bindoo ba nga xam ne am na ñu ko gën a yaayoo ko yow ko jëloon ngay bindoo. non non dafa am ceeb boo xam ne dañ ne. maanaam ñi nga xam ne. ñoo fi nekkoon. ñu limaale ma ci. ba ma ñëwee fekk ñu lim ma ci. ba ceeb ba génnee ma xam ne sama ceeb boobu bu génnul. ñoom danañ seet leneen lu ñu def ceeb. maanaam ceeb ba ma ko nangoo. fa ma taxaw. ñoom ña fa taxawoon ñëpp mën nañ seere ci lii ma yor. keneen ku may dégg tamit mën na ci seet. kon yéen yoroon organisation bi xoolul ba xam ne yaayoo ngeen wala yooyu wala nga danañ jox par la force. jox nañu daal. merci de tontu lu mel ni tontu ma ci li may laaj. yéen yoroon organisation. maanaam ko yaayoo ak ku yaayoo yëpp dañ koy jox. xam nga yayoo. yayoo ngir. kuy liggéey itam. fan nga mën a yayoo benn affaire. kon liggéey bañ doon liggéey. mën naa suñuy wax ne yayoo nañ ko. waaw mais loolu taxul ñu naan yaay nañ xanaa kon président Macky Sall yaayoo na ko parce que moom. ak Abdoulaye bi doon joxe. Abdoulaye ñoom li ñu yayoo ñoo ngi ci. ah mais non si. ndax benn mooy. bu dee Macky Sall bi ngay wax. lii nga xam ne moom nga def ci askan bi. léegi mu def ci askan bi. lim gagné ci bopp ma ko. d'accord loolu taxul ñu fi andi. si loolu tax na leen fii yaa ko ci woon. Amérique moo ñu fi andi woon. waaw déet ku ci la bokk. d'accord même Abdoulaye Ka mi nga wax. xam nga bi jël na ci mairie bi Touba. ñaata million. jëndee ko ceeb. 200 millions. 200 millions ñu jëndee ko ceeb. ceeb boobu nu mu jël. Sidy Wilan ay nit yi boobu daanaka moo def. Sidy Wilan maa ngi lay gërëm baax maa ngi santaan ñëpp di gërëm ñëpp. di balu ak ñëpp di wax ne lu ngeen fi dégg ci njuumte. mata bi doomu aadama la. dañu nekk nit boo xam si nii. dañu war di leeral. parce que comme koo xam si dañu lay laaj pour ëllëg. soo toogee fa nga xam si da nga toog te tuuma tamit dañoo topp. ndax tuuma yi ñuy topp mooy ñu bëree bëri nee nañ
ñun ñoo doon séddale ceeb ñi xamal nit ñi ne leen ñun séddale wuñu woon ceeb bi loolu na leer ñëpp ñun séddale wuñu woon ceeb bi dañoo taxawaloon nañ commission boo xam ne bokkoon nañu commission boobu dañuy ci génn. d'accord waaw mën na wax kan moo leen ci génne. waaw mooy loolu moom mu xaw ah ok xam naa ne danaa ko xamee. ndax dara du réer. d'accord Sidy Wilan maa ngi lay gërëm baax di la sant doonte sax ñëw nga ak yenn question yu bari yoo xamante ne amoo ci wax dëgg yàlla amoo ci satisfaction parce que leeraloo nañ li nga war a leer ci bopp benn question. non attends d'accord amul problème ak doonte sax. benn question waxal benn question. amul problème Sidy. doonte sax nag ñëw nga assumé sa ay responsabilité ci wàllu question yi. non bu ma nee parce que am na yu bari yoo xamante ni amul problème mais boo ñëwee fii tamit da nga war a ñëw leer li nga xam ne si moom la laaj mais xaw ma kii mooy loolu Sidy temps bi jeex na ñi ngi gërëm bu baax Ahmed bi nga xam ne si mu ñëwoon tey jàppale ci liggéey bi ñaari Ahmed gi sax laay wax di gërëm bu baax di sant ki nga xam ne si moom moo di Sidy Wilan fekk si woon fi tey ci Kër Ñam TV waxtaan ak ñun Pape Gora Sarr sa tour la boo mënee ñëw leeral baax na boo ñëw tamit ñu xam ne noonu la en tout cas daal ñi nga xam ay réponse d'accord c'est bon Sidy suñu temps jeex na en tout cas ñi ngi bàyyi xel sa ay réponse ci li nga xam ne Sidy Wilan wax na ko ak lu man di xew nit yi nga xam ne si ñoom ñoo ñu seetaan ñoom ñooy ci tiré ay conclusion tiré ci li nga xam ne si mooy ay leçons pour mën a xam fi mu séddale dund ki mujjee fii ci Kër Ñam donte coow li bëri na trop ak li nga xam ne si moo jëm ci liste boobu nga xam ne si wax na ko sax muy liste xalif bi ak lu jëm ci wàllum liste Sidy Wilan bi ak yeneen yu bari yoo xam ne si nit ñaa ngi ko ci wax en tout cas daa baax góor ñu ngi la ci xaar pour nga ñëw leeral ko ñu ngi gërëm bu baax di sant ñëpp ñi nga xam si ñoo doon seetaan Kër Ñam TV ñu ngi leen jox daje ba ngeen seen beneen plateau spécial ci Kër Ñam TV jërë ngeen jëf